Ey, Masamba waay sanya kate warawday bul mo fi ñu ku gàddaay gis naa la ngay samandaay ni gaynde jigéen nga waaye jàmbaar nga xebu ma la ngi benn yoon jigéen nga waaye jàmbaar nga ku ma xool ci yow ndeysaan aduna lii comme démb wallaay jour yee kaw at yi xew bi neexoon na nag xoolal imam moo daf mu ñaan ba sonn nag ak sa papa papa bis bi dafa kontaan damaa gisoon nag ñëwaat seen kër ñaan la takkaat la takkaat ma teral la sargal gis naa bi moom toogay amatul day ma dem préparé wu acca demal maa lay xaar ey Masamba waay sanya kate warawday bul mo fi ñu ku gàddaay gis naa la ngay samandaay ni gaynde jigéen nga waaye jàmbaar nga xebu ma la ngir sa melokaan man benn yoon jigéen nga waaye jàmbaar nga ku ma xool ci yow dina ma mere ndax demi wu ma dal ci leen lu jëm ci yow yàlla moo dogal fu ma la gisee tago ak sama sagooy waa man na ma lay tee ak fukki loxo yàlla ma la nattoo ma nit ma nangu ko lool dama leen gënal dama këru soon waaxee jiinoo jiin sama xol neex na mu tax jiinoo jiin samay way neex na jiinoo jiin sama xol neex na mu tax jiinoo jiin samay way neex na lii may gis sama xel dal na ndax tey day neex suba suba yàlla jiinoo jiin sama xol neex na mu tax jiinoo jiin samay way neex na bisa ngi ci bisi mën a gaay nañu bëgg sa kër tugg ci saba door yi ànd ak paay ñëw jëla sa cër xomi taxu maa jóg dama àll ba ma la xamee ba tey yee waay jigéen waaye jàmbaar nga xamu ma la ngir sa melokaan man benn yoon jigéen nga waaye jàmbaar nga ku ma xool ci yow dina ma mere ndax demi wu ma xel ci leen lu jëm ci yow yàlla moo dogal fu ma la gisee tago ak sama sakoy waa man na ma lay tee ak fukki loxo yàlla ma la nattoo ma nit ma nangu ko lool yaa ma leen gënal dama këru soon waaxee jiinoo jiin sama xol neex na mu tax jiinoo jiin samay way neex na jiinoo jiin sama xol neex na mu tax jiinoo jiin samay way neex na lii may gis sama xel dal na ndax tey day neex suba suba yàlla jiinoo jiin sama xol neex na mu tax jiinoo jiin samay way neex na bisa ngi ci bisi mën a gaay nañ bëgg sa kër ku ci toba doori ànd ak paay ñoo jëla sa cër mi taw maa jóg tamaal mu amee ba tey yee waaye jigéen nga waaye jàmbaar nga xebu ma la ngir sa melokaan man benn yoon jigéen nga waaye jàmbaar nga ay ca gaay ni kele ma yoo dama loolu jigéen nga waaye jàmbaar nga